asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziara di ñëw tey ci benn mbir mu am solo boo xam ne képp ku nekk rek war nga ko jëfandikoo rawatina ndaw yi ndax àddina boo xam ne lañ toll cat dafa nekk mbir mu doy waar ñu bëri faagaagal na leen bët ak tam def moom ni ku nekk mun naa jug def la dara te doo ko xam kon àddina am nga droit donc defar sa yaram am nga droit jug sa bopp am nga droit aar sa bopp. bul tooñ kenn nag bu def kenn dara waaye aaral sa bopp ba ku dal sa kaw rek xam ne dal na sa kaw kon tey secret boobu la leen indil muy secret bu jëm si poftan mu am solo lool boo sentiree na sa yaram dafa diis nga bëgg lépp lu nekk sa yaram mu raxas ko sa yaram set wecc si ay cat si làmmiñ si bët si def si yéene bu bon lu mu mënti doon nga jëfandikoo ko li ngay def mooy da ngay ut juróom-ñeent xobu poftan juróom-ñeent xobu poftan ngay ut xob bu nekk nga bind si Fatiha mooy bisimilah rahmaani rahiim alhamdulilah rabbil alamin boo wala daal amin mu nekk photo boobu nekk seen côté ndeyjoor donc fooy bu nekk maanaam xob bu nekk xobu poftan bu nekk dañ si bind sootu Fatiha ba mu jeex nga am si 9 mu juróom-ñeent nga xooj ko si siwo ba si dimanche nag lay nekk bu fekkee ne dimanche bu mënti nekk baax na mais dimanche bu njëkk si weeru olof moo gën su ko defee nga xooj ko si même dimanche bi damaa bëgg ngeen déglu ma bu baax. juróom-ñaari yoon nga koy songo waxuma juróom-ñaari fan si même dimanche bi si boppam juróom-ñaari yoon nga koy songo loolu bu ko nit déggee mooy da ngay sangu xaar ba sa yaram wow nga sanguwaat xaar ba sa yaram wow nga sanguwaat ba muy juróom-ñaari yoon ak juróom-ñaari bés bokkul am na ñoo xam ne loolu leen expliqué dañ la laaj donc boo sangoo ba wow da ngay sanguwaat soo waatee nga sanguwaat ba mu nekk juróom-ñaari yoon su ko defee na après nga jël xob yi ut foo ko suul mu ngi noonu mbir mu am solo la mbir mu màgg la beneen ba mooy non seulement da lay dimbale sa yaram mais da lay ubbi tam ubbeekaay la boo utee si tóotóor yi mooy loolu mel ni fleur noonu loolu juróom-ñaar nga si ut juróom-ñaar yoo xam ne tóotóor yi ubbeeku lay doon bu nekk tóotóor yi tëju na ubbeeku su ko defee moom tam nga jël si ñaan si sa bépp bëgg-bëgg ay wàllu ubbeekaay am xaalis am wërsëg su ko defee nga forote ko sa loxo maanaam nga boxam ko sa loxo nga bàyyi noonu moom tam mbir mu màgg la mbir mu am solo la man mi di waxee yéen dama koy tàmm di def sama mbiru bopp la boo xam ne dama koy jëfandikoo donc li ma leen faral di wax toujours rek lépp lu may def di si gis njëriñ di si gis ay yokkute di ko defal ay nit itam nit ñooñu tam di ma jox ay retours yu positif di ma wax ne macha allah lii de baax na kon damay ñëw séddoo ko ay yéen ko yal na yàlla aar ñu sàmm ñu ubbi ñu si zaar rek si baatin ñu ngi jëm fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.